Hello Dieyna. hello. Ça va? Ça va bien. namoon nañ la de. maa leen doon bu baax a baax. nga ñëw génne dina baax. loo siy wax. dina baax comme niñ koy déggee rek ma woyal ci àdduna yëpp samay fans yi may dugg la Sénégalais yëpp. voilà. ban message nga siy dugal message d'espoir la pour ñan la. pour nit ñi en fait ñu xam ne lépp loo gis ci àdduna day jeex. te gëmma lépp lu métti tamit dina mës a baax. voilà boo defee loolu sa bopp rek après mooy loolu. alors son bi buñ ko dégloo dañuy am envie gaaw déglu album bi. dëgg la album bi kañ lay ñëw. album bi après dinañ leen communiquer jour bi incha allah ba ñu pare ci promo bi rek mais ñu ngi ciy liggéey. mais kan ngay liggéeyal justement parce que gis nañ ni que style bi. évolué na bu baax depuis ce premier single. dëgg la Bril laay liggéeyal classic music Bril 5 waaw moom mooy produit ci labelam laa nekk. liggéey bi nu muy demee parce que xam naa ni yéen xale 2.0 yi ak ñun bokk ñu ni ñuy xoolee bokk ñu ni ñuy dégloo musique comment ça se passe moom mooy bind jox la danga koy jox sa ay idée naka ngeen di def. idée bi ku nekk day joxe ay idée rek parce que bu ñu toogee ñun duñu bind duñu jël ay bind di bind ay musique dañuy toog nii rek am inspiration wala moom am inspiration ñëw ne ma defal lii defal lii defal lii ma def des fois man ko est-ce que duñ def lii est-ce que duñ def lii sama frère ak sama staff tamit. ñun noonu la ñuy liggéey. ngeen lancé mu dem alors son bi génn na. actuellement dañ interdire artistes yëpp ñu jouer nooy def pour génn ci financièrement parlant parce que clip bi génn na mais doo jouer. waaw dëgg la mais bon man sama famille ñoo ngi may soutenir di ma jàppale ci côté financement bi bu baax a baax. ak moom Bril mi may liggéeyal ak sama frère yi et tout. donc moo tax xaw métti na trop mais méttiwul en fait métti na méttiwul. sentiroo métti bi daal. waaw yow ñii dañ la choyé de. tey artistes yi ñi ngi dem pour manifester. contre arrêté bi justement pour nit ñi mën a jouer di nga dem. non dinaa ko dund daal sama xol sama kër mais mënumaa dem. waaye tax doo dem. danga bañ ko ma dóor. da nga ragal ay yat. waaw mais ban message nga leen di jox parce que métti na ci ñëpp quand même. di leen juste di leen wax ni que rek nañ def nànk rek métti na trop mais ci côté yëpp la métti parce que ci artiste kese. donc nañ def nànk xeex li mu jóge fi lu mu gën a gaawee comme ça ñëpp reprendre seen activité ak seen liggéey. ndax musique rek la ñu am ci lañ mën a boole suñu bopp am ci xaalis. lan ngay wax ñi la bëgg ñëpp di la seetaan di la xaar ci ay album ay yeneen featuring ak projet yi ñëw. ma leen di wax juste que ñu toog seetaan suivre ma ci réseaux sociaux yi sama chaîne YouTube Dieyna. Instagram Dieyna authentique ak TikTok Dieyna authentique ñu suivre ma soutenir ma ndax maa ngi ñëw. nànk rek nag parce que bugguma ëppal bugguma ñëw rek tëb nii xam nga wane affaire yi damaa bëgg rek nànk roy si samay si samay mag yi ma fi fekk. ak samay tontu. merci Dieyna. merci hello Dieyna. hello. ça va? ça va bien. namoon nañ la de. maa leen doon bu baax a baax. nga ñëw génne dina baax. loo siy wax. dina baax comme niñ koy déggee rek ma woyal ci àdduna yëpp samay fans yi may dugg la Sénégalais yëpp. voilà. ban message nga siy dugal message d'espoir la pour ñan la. pour nit ñi en fait ñu xam ne lépp loo gis ci àdduna day jeex. te gëmma lépp lu métti tamit dina mës a baax. voilà boo defee loolu sa bopp rek après mooy loolu. alors son bi buñ ko dégloo dañuy am envie gaaw déglu album bi. dëgg la album bi kañ lay ñëw. album bi après dinañ leen communiquer jour bi incha allah ba ñu pare ci promo bi rek mais ñu ngi ciy liggéey. mais kan ngay liggéeyal justement parce que gis nañ ni que style bi. évolué na bu baax depuis ce premier single. dëgg la Bril laay liggéeyal classic music Bril 5 waaw moom mooy produit ci labelam laa nekk. liggéey bi nu muy demee parce que xam naa ni yéen xale 2.0 yi ak ñun bokk ñu ni ñuy xoolee bokk ñu ni ñuy dégloo musique comment ça se passe moom mooy bind jox la danga koy jox sa ay idée naka ngeen di def. idée bi ku nekk day joxe ay idée rek parce que bu ñu toogee ñun duñu bind duñu jël ay bind di bind ay musique dañuy toog nii rek am inspiration wala moom am inspiration ñëw ne ma defal lii defal lii defal lii ma def des fois man ko est-ce que duñ def lii est-ce que duñ def lii sama frère ak sama staff tamit. ñun noonu la ñuy liggéey. ngeen lancé mu dem alors son bi génn na. actuellement dañ interdire artistes yëpp ñu jouer nooy def pour génn ci financièrement parlant parce que clip bi génn na mais doo jouer. waaw dëgg la mais bon man sama famille ñoo ngi may soutenir di ma jàppale ci côté financement bi bu baax a baax. ak moom Bril mi may liggéeyal ak sama frère yi et tout. donc moo tax xaw métti na trop mais méttiwul en fait métti na méttiwul. sentiroo métti bi daal. waaw yow ñii dañ la choyé de. tey artistes yi ñi ngi dem pour manifester. contre arrêté bi justement pour nit ñi mën a jouer di nga dem. non dinaa ko dund daal sama xol sama kër mais mënumaa dem. waaye tax doo dem. danga bañ ko ma dóor. da nga ragal ay yat. waaw mais ban message nga leen di jox parce que métti na ci ñëpp quand même.
di leen juste di leen wax ni que rek nañ def nànk rek métti na trop mais ci côté yëpp la métti parce que aussi artiste kese. donc nañ def nànk xeex li mu jóge fi lu mu gën a gaawee comme ça ñëpp reprendre seen activité ak seen liggéey. ndax musique rek la ñu am ci lañ mën a boole suñu bopp am ci xaalis. lan ngay wax ñi la bëgg ñëpp di la seetaan di la xaar ci ay album ay yeneen featuring ak projet yi ñëw. ma leen di wax juste que ñu toog seetaan suivre ma ci réseaux sociaux yi sama chaîne YouTube Dieyna. Instagram Dieyna authentique ak TikTok Dieyna authentique ñu suivre ma soutenir ma ndax maa ngi ñëw. nànk rek nag parce que bugguma ëppal bugguma ñëw rek tëb nii xam nga wane affaire yi damaa bëgg rek nànk roy si samay mag yi ma fi fekk. ak samay tontu. merci Dieyna. merci beaucoup.